maa ngi gis borom daraaju yanji ji muy sëñ Cheikh Ndiaye xasida ñu gën koo xamee ci noonu sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu. waaw imaam maa ngi lay fay balaa booba dañoo bëgg a yëkkati ay bëy tuuti rek daal di kii bu ko defee dina am solo. bismillah. adiyati mujibu atilaabu muhabbatan yaayoolu baabu mam Mawda neena adiyati mujibu atilaabu muhabbatan yaayoolu baabu adama rabbuna lana xablul wisal wa kufana saralasi xada wisal mam Alaaji Malik moo wax loolu sëñ Bamba naan ko jasaakumo xayral jasal waabu wal wisafal wi daadu la tartaabu aw kayfa la wal musafal mujaabu imaamuna waxidala nuhaabu Bamba di Mawdo di Bamba ku leen di fee wala doo jaar ci yoon waaw oustaz ñoo duggee noonu rek suñ xol sedd na di la ñaanal wax dëgg yàlla julli gi ala daw me na yow moom dañ lay beral ñaan spécial suñ xol sedd na ci yow gis nañ ñi nga taxawoo dëkk bi ñi ngi ñaan lii nag yàlla na ko yàlla def télé bu mag a mag a mag ba monde entier ñëpp am ci yoon waaw nga bokk ci milliardaire maam Alaaji Maalik yi bokk ci milliardaire borom Touba yi waaw ndax yow diina ji nga fi nekkal waaw kontaan nañ lool le Message TV. amiin sëñ Cheikh kon jaajëfal naa la surtout xasida yu am solo yi nga xam ni dikke nga ñu ko xam naa yow moom dañuy jàpp émission spéciale incha allah jaajëfal naa la bu baax a baax bu bëgg a daw rek am yu ma jël fële ci kanam.